yi di rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias benn waxtu kon jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi la ca gën a fës liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu paj mi xëy nañu kon banque seeni loxo daal dinañuy nag def lu ni mel ngir artu gouvernement bi accord ya ñu signé woon ak ñoom février 2014 la ñu gis ni boobaak léegi nguur gi jëfu ci lu tax ñuy wax naka la grève boobu di doxee kon ca Fann ak Abass Ndao topp gi kon ci wàllu woowu suñu reporter wàcc na ci terrain bi xool yëf yi nu mu fa bindoo wàllug njàng mi xool kon wàllu revendication yi nees koy planifié Bouba Diop kon nekkoon fi médiateur moom moo joxe xalaat bu ni mel tey sàkku nag muy nguur gi muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di syndicaliste yi ñu xool kon nu ñuy jëfee lépp nag ci wàllu leeraange ngir régler crise bi am kon ci njàng mi beneen crise doomi Sénégal yi ñàkk kon seen bakkan ci mer Méditerranée gannaaw ba ñu kon dëggee def lu jëm ci wàllu gàddaay loola waral nag gouvernement bi taxawal na kon benn cellule de crise ngir it waxtaan ak njaboot yi ñi nga xamante ni njort nañu ni seeni doom kon des nañu ci benn numéro vert kon teg nañu ko ngir daal képp koo xamante ne rek am nga xibaar ci wàllu woowu tàggat yaram it des na ko faram-fàccee na ko noonu dossier tey bii ñu jagleel ko coow li dox diggante kon groupe Futurs Médias ak Dubai Port World ak machine boobee kon ñu ni kon yàqal nañu leen ko xamante ni moom mooy directeur adjoint gis ni lu takku ci koppar daal ñàkk nañu ko booleeg préjudice boobu waxtu woowu Dubai yeyut yàbbi ci mbir mi des na ko faram-fàccee ci njeextalu xibaar yi jeexale ko ak yéene kaay yi ponk yaa ngoog ni stuut ñu yaatal ko. ki dellu di rafetlu seen ànd ak télévision Futurs Médias tàmbale ko ak fitna gi nga xamante ni kon nimiku nañu ko ca bët saalumuk réew ma la waral coow li nag benn juma boo xamante ni war nañ ko tabax fële ca département kon bu Bignona ca Mamadou Chérif xalifa général ba Sidaat Aïdara daal moom moo xam le ni kon kenn du fa tabax lu ni mel ndax la mu jàpp moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko financé jàkka jooju ay Christ lañu loola nag daal di fay mujj jur ay coow ñu weccoonte fa kon ay sox yëkkati fa ay jaas yi ba daal juróom benn nit xayma nañu ko ñoo xamante ni kon jëlee nañu ci ay gaañu gendarmerie moom moo mujj dugal loxoom ci mbir mi dinañu ci dikkaat suñu yeneen i jokko ak xibaar yu gën a yaatu gannaaw doomi Sénégal yi nga xamante ni kon ñàkk nañu seen bakkan kon doon bëgg a def lii ñu naan mbëkk mi taxawal nañu benn cellule de crise ngir nag topp situation bébé ñu jël dogal bu ni mel secrétariat d'État au Sénégalais de l'extérieur ñu taxawal ko toon fas yéene ci nag waxtaanee ak njabootoog ñi nga xamante ni njort nañu ni des nañu ci ndox moomu waaye it teg benn numéro vert képp koo xamante ni rek am nga xibaar ci daal ñooñee waroon a dem ci géej-géej yu ni mel nga mën caa jokkoo ak ñoom ba daal ñu xool situation bi dëgg lan la ci Sénégal ñàkk rawatina ci wàlli doomam yooyu loolaa waral kon ñu taxawal boobee crise ngir collecter ay information xibaar bi moom siiwaloon nañu ko jëfee nañu ko tey ji SUTSAS kon xëy banque loxoom la ko waral nee nañ la mu diggee woon ak gouvernement bi 2014 février ñooñee kon jëfewuñ ko ba tax ñu banque ñoom seen loxo liggéeykat yooyu di yëngu ci wàllug santé loola nag tax ñu doxantu ñu nit ca Abass Ndao waaye it ca Fann foofu xool fa lu soxal kon grève bu ni mel ndax perturbé na dëgg liggéey ba gis nañ ne nag foofee yëf ya ma ngay doxandi Maymuna Njaay. hôpital Fann ñiy faju ak liggéeykat yi ku ci ne di jàbbante am ñoo xam ne ñu ngi xaar médecin bi woo leen ñi ca des ñu faj leen ba noppi ñu ñibbi seen kër mu mel ni grève SUTSAS bi nag nemmeekuwuñ ko ci hôpital bi. amul ay gàllankoor yu mën a nemmeeku surtout que ci ñaari service rek amul opéré wuñ mooy chirurgie thoracique ak ORL. damaa ñëw rek man yàgguma fi dama ñëw rek ñu seet ko wan leen garab yi ñu may bindale woon fële Touba ak rajo yi ñu yebal ma foofu ne ma dem fa neurologie ma dem ñu ne ma ñu xool ko ne ma demal ñu jox la fële rendez-vous. soxna si moom yëgoon na grève bi wante terewul mu ñëw rendez-vous. pneumologie waaw foofu laa demoon faju naa gis naa médecin mais sentiruma ne grève mais information dégg naa ñoon dañuy grève tey grève am na.
ñu dem ci beneen hôpital ñu ngi fii ci Abass Ndao fii nag li ñu nemmeeku hôpital Fann lañu fi gis consultation yi ñu ngi koy amal ni mu waree. gis naa médecin bi waaw gis naa ko baax kay. fa ñëwoon doon def analyse bi analyse yi génn ñu boole ma ak docteur Ngom léegi man maa ngi toog ci rang di xaar sama tur na. mu mel ni seetlu bi benn la grève SUTSAS bi ñuy amal tey jii ñu ne nag yëglu la ñaari hôpital yi ñuy dem yépp doxaluñu ko fa ñiy faju si ànd ci ak mbégte. santé moom normalement warul grève normalement santé warul grève sax parce que chaque jour nit ñi dañuy feebar dañoo war a faju. yeneen hôpitaux nag ñu jëfee fa dogal bi fu demee ni Ziguinchor foofee ñoom topp nañu mot d'ordre bi Ousmane Mbaye secrétaire général union régionale SUTSAS Ziguinchor wax na ci ak suñu ndaw foofu Boubacar Diassi. ñu ni lan moo tax mais protocole d'accord bu nga xam dañ ko signé ak gouvernement bi atum yàlla am na lu mu ci def am na lu mu ci deful te lu mu ci deful dafa ñu ñor parce que personnel bi la gën a concerné personnel établissement public de santé yi. kenn xamul ñooy ñan mën nga fee génne dem ci poste de santé comme ki nekk ci poste de santé non établissement public de santé yi dafa am ay textes yu leen réformé kon personnel ba fa nekk dafa war a am moom itam ay lu ko mandargaal ba nga xam ne daf ci am ay avantage am léegi textes yooyu depuis atum yàlla ñu naan ñoom ngi ci pipeline mënul génn li ñu jàpp mooy textes yooyu dina génn ci nii wala ci nële. ñun syndicat la ñu li ñuy soxal mooy personnel bi da nga xam ne dafay gis boppam ci ñun li ñuy def ñaar système bi parce Ziguinchor doon dellu si noonu kon ci grève bi rawatina kon motif yi li waral nañu banque seen loxo ñoom waa SUTSAS ñu dalal ci nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu ci joxoñ mbaraamu tuuma ministère de la santé ñi ngi fi ak monsieur Gallo Ba directeur ressources humaines foofee kon ci kër gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug wér gu yaram monsieur Ba ñu lay nuyu. maa lay fay di rafetlu kon teewaay bi SUTSAS yëngal benn fan boo xamante ni kon ñu ni danañu banque seen loxo en guise d'avertissement parce que la ñu diggee woon ak gouvernement bi ministère de la santé at ci ginnaaw 14 février 2014 boobaak léegi jëfeewu leen ko. waaw c'est que dëgg la SUTSAS tey dafa banque loxoom pour 24 heures mais du ñàkk warloo ak li nga xamante moom mooy protocole d'accord bi parce que protocole d'accord bi ñu signé woon ak SUTSAS le 14 février 2014 ëpp na juróom fukki poñ yu ci nekkoon donc y avait plus de 57 points yu ci nekkoon 57 points yooyu boo xoolee yi ci ëpp gouvernement bi doxal na ko wala bu ko doxali tamit jël na ay matuwaay pour doxal ko parce que protocole d'accord boo ko signé tey mënoo tey si nga signé décret tey wala nga signé ab loi tey. moo tax tey SUTSAS li ñuy wax ñeenti poñ lañ jàpp ne gouvernement bi da cee sooxe moo waral tey ñu nekk en grève. mais mel na ni ñeent yooyu soxal nañu leen ndax ñu ngi leen di avertiraat ñeent yooyu lan moo waral coow li ci gannaaw évacué ngeen plus de 50 points lan moo des comme tey jii comme problème en tout cas. non li tax mu nekk problème benn bi dëgg la parce que c'est mooy décret bi nga xamante ne moom mooy organiser personnel de santé yi nekk ci EPS yi maanaam établissement public de santé mooy hôpitaux yi. décret boobu dëgg la décret bu ñu jël bu yàgg la mais ba léegi ba tey si yëguñu ko mais avec le professeur Eva Marie Coll bi mu ñëwee mu ngi ci def ay jéego yu mat ndaxte semaine passée rek def nañ comité technique au niveau de la primature pour texte boobu ñu mën ko yóbbu au niveau de la présidence ñu signé ko en conseil des ministres en procédure d'urgence te ñun jàpp nañ ne suba wala fan yi wala au plus tard semaine prochaine en tout cas ci information yi ñu jot mooy que texte boobu dañ ko soumettre conseil des ministres pour ñu signé ko donc loolu moo lay wan ne jéego yi ci def amaan na antu na leneen li mooy wàllu heures supplémentaires yi loolu aussi préoccupation boo xamante ni partagée entre le ministère de la santé ak syndicat bi la ndax heures supplémentaires yi dafa am benn décret bu koy régir c'est le décret de 76 décret boobu moom dafay appliquer à tous les personnels de santé à tous les agents de l'État waaye du tenir compte spécificité santé loolu moo tax ñun au niveau du gouvernement ñu ne dañuy appliquer décret boobu sur les heures supplémentaires mais ba pare avec l'appui du ministre du budget ñu mettre en place li ñuy wax une caisse d'avance pour ñu mën a combler le écart bi am entre n'est-ce pas application décret bi ak li nga xamante waa personnel santé moom lay war a am. te loolu defagu leen ko tamit. loolu semaine passée am nañu ñoo dem ak waa ministère des finances semaine passée jàpp naa ne au plus tard semaine prochaine la caisse d'avance là dinañ ko mettre en place. pour ñu mën a saafara li nga xamante ne moom mooy problème par rapport aux heures supplémentaires leneen li mooy recrutement ASC yi
ASC dañ ne état bi mënul leen jël ñoom ñëpp naam ministère de la santé mu ngi ci jël def ay jéego su fonction publique amee recrutement wala partenaires techniques et financiers yi ñu leen ci ñu wàññi leen mais dañoo jàpp ne également que tey avec l'acte 3 sur la décentralisation collectivités locales yi ñoom ñoo war a jël ASC yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci au niveau des centres de santé ak au niveau des postes de santé. mais léegi ci wàllu woowu est-ce que ñoom yéen a ngi ciy discuter parce que wax nga fi ñaari ponk yoo xamante ni am na solo mu di kon heure supplémentaire yi ak statut yi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yi semaine prochaine ngeen wax est-ce que loolu àggee ngeen ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa SUTSAS lan moo ci seen tontu. non loolu am nañ déjà information yëpp. mais dañoo jàpp na ñoom mënuñu fi ñu toll nii dellu ginnaaw parce que mobilisé woon nañ seen base ba pare. semaine passée amoon na benn réunion bu amoon au niveau de la fonction publique maanaam def nañ revue ak ñoom il y a là un mois ministre de la santé et de la sociale recevoir na leen également au niveau du ministère de la santé dafa ñoom revue wax leen fi ñu toll ci protocole d'accord bi ak yan poñ yi la ñu def ak lan moo dos donc information jot nañ ko te jàpp naa ne également que au plus tard la semaine prochaine que actes yi concret yi bëgg gouvernement bi joxe ko teg ko ci seen loxo gouvernement bi dina ko génne teg ko ci seen loxo. kon daal yéen a ngi joxe assurance yi ci yi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi parce que santé daf leen soxal semaine prochaine gannaaw li en guise d'avertissement le problème bi nañ ko régler ba. xeeti yëngu-yëngal yi kenn du ko fi déggaat. waaw ñu dañoo jàpp ne parce que boo xoolee yëngatu gën na am ci ministère de la santé ndax loolu lépp lu ko waral mooy une démarche préventive des conflits dañuy fexe ba ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ne moom ñoom lañ seq liggéey bi ndax dañoo jàpp ne syndicat santé waruñu dem grève. même bu ñu demee grève même bu dee benn service rek moo bloqué dañoo jàpp ne réew mépp a bloqué moo tax ñun dañuy fexe que duñ dem grève ndax askan wi. ñu lay gërëm di la sant monsieur Gallo Ba ci précision yi nga xamante ni indi nga ko ci grève au SUTSAS bi di fàttali yaa ngi bokk ci ministère bi ñu dénk wàllu ko wergu yaram yow lañ fa dénk kon wàllu ressources humaines ñu lay jaajëfal sa teewaay ci télévision Futurs Médias. merci jërëjëf. gërëm ko kon wéy ba léegi ci wàllu ko xibaar yi ak lu soxal li nga xamante ni moom mooy beneen secteur bu yëngu-yëngal njàngale mi ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ci wax mooy ñi fi nekkoon médiateur rawatina kon Bouba Diop moom la mu bëgg moo di wàllu transparence ci ni nga xamante ni noonee la ñuy gérer coow li dox diggante jàngalekat yi kat nag nguur gi te it parti yi ku ci ne jëfee sincérité ngir it ñu dépassé bi situation ay kàddoom Mame Birame Diouf moo ko tataan na. xam nga boo nee tey man awma xaalis gouvernement bi muy wax ni syndicat yi lii rek laa am gouvernement bi dafa war a wax lépp xaalis bi ñaata la toll ak moom lan lay joxe ak na la koy dépensé gouvernement bi itam war na góorgóorlu élection yi syndicat yi bu ñuy def seen élection ñu def ko. te waruñu toog ba ci yàgg di wax war nañ ko def war nañ ñëpp war nañu xam kañ lañ koy war a def waaw gouvernement bi itam dafa war a góorgóorlu parce que xale yu bare syndicalistes yi bu ñu déggee nii gouvernement bi dafa jël xaalis jox ko jabaru ambassadeur yi yokkal leen xaalis bu bare mais yooyu wala nga toog ba ci yàgg dégg ñu ne am na ku nga xam ne yow jàngalekat yi kat xëy na ñoo ak ñoo yem diplôme yokkal nañ leen seen ndàmpaay ci fa ñoo war dëkk ak yooyu day indi coono day indi wax na gouvernement bi moom xaw na sàggan ndaxte man mii wax yow bokk naa ci penc bi nga xam ne waxtaan na su ñuy jubbantee daara yi mais boo bëgg léegi am na juróom benn weer woowuñu kenn pour seet mbir yi ni ñu koy fexe bu mu am. ñeneen na ñoo xamante ni wax nañu ci njàngale mi rawatina bu kawe bi moom moo di kon waa COSYDEP ñoom nag la ñu bëgg ñu informer mobiliser acteur yëpp nag ci lu jëm ci réforme yi nga xamante ni ay yeesal yu ñu indi kon ci njàngale mu kawe mi ñu gis ni nag dañ ko war a doxalee daal nu leer ci wàllu xibaar ba bu ëllëgee it du am benn lënt ngir réforme yooyu ñu bëgg a indi bu ñu ko dugalee dëgg nag mu jur ndam ñu teewlu ci kàddu yi Cheikh Ngom wax na ci ak di saprera bu subaa incha allah jub waxtaan en tout cas bi mën a tax ñu mën a calmer situation danañ ci am nañ ci yaakaar bu rëy daal bu subaa am nañ ci yaakaar fi ñu teg yaakaar bi nag du fenn fudul benn jàpp nañ ni ñooñu nga xam ne ñooy daje ay kilifa lañ parce que ñoom ñooy jiite jàngalekat yi kilifa lañ parce que ñooy jiite nguur yi te kilifa ni ñu koy xàmmee mooy ni mu mën a dégloo askanam et donc tey bu ñu dégloo xale ya ñoo ngi wax dañoo bëgg a jàng xam nga bu njëkk da ngay xeex ak sa doom pour mu jàngi tey nee na dama bëgg a jàngi bu ñu dégloo aussi askan bi mais message bi ñu joxe leer na dañu ne gouvernement bul signé loo xam ni mënoo ko def konte nag tey bu nekkee tënku nañ ko ci loolu nga xam message yooyu nga xam ni moom la askan bi génnee danañ jàpp ni gouvernement bi ak syndicat yi danañ mën a juboo bu suba ak jàmm ñun jàpp nañ ko ci danañ ci mën a juboo au moins xam ni lii juboo nañ ci tey lii des na waaye ñu juboo ci naka la ñuy defee ba loolu des ñu mën koo jëf
mais pare duñ ci yem nag ñu fexe ba askan bi mën ci dugal loxoom yëg ko yëg li nga xam ne mooy échéancier mooy calendrier mais jàpp nañ ni puisque askan bi yëpp dugal nañ ci seen làmmiñ bi yoon ñëpp wax nañ ci ñëpp jëf nañ ci jàpp nañ ni dana nekk ay leçons yoo xam ne suba ñaari parti yëpp danañ ko tirer ba nga xam ne bu subaa yu mel nii dootul amati loolu daal tax na ba ñu jàpp ni bu subaa incha allah danañ xalaat ni coow li am école publique kese la dal te yenn saa yi boo amee dëgg it bu la ñëpp ne am nga dëgg boo forcé ba xëcc loolu da ngay dem ba ñàkk dëgg bi kon tey danañ arrêté fexe nag nan la ñuy tirer leçon wu jafe-jafe yi ci am ba pare ba nga xam ne bu subaa yu mel ni dootul amati. Cheikh Mbaw doon wax ci li nga xamante ni moom moo di kon crise bi am ci secteur njàng mi ak yaakaar bi mu ci am gannaaw ndaje moo xamante ni jàpp nañu ko kon ci talaata ak tey jii ñi nga xamante ni nag ñoom dañoo ne ay réew yu bokk kon ci lii ñu naan COMIAC comité permanent pour l'information et les affaires de l'OCI ñoom la ñu d'accordul moo di campagne bi ñuy def ngir xeex nag l'islam ñenn ñi sax fu ñu ko tuddatee ñu am ci ak tiitange loola nag la ñu bëgg mu dakk ba tax daal ñuy sàkku ci média bi ñu gën a jëfee ak responsabilité ci li nga xamante ni moom moo di information yi ñuy siiwal gis nañu ni nag ndaw ñekk ñëpp ñoom ñoo ci war a dugal seen loxo ngir fii kon ñenn ñi bëgg a jëmale diine ji du fàgg ñu xamle ko ci 10e session bu COMIAC Nitilik Fatimata Ba. lu ëpp juróom fukki réew teew fii ci Ndakaaru ngir fukkeelu session bu COMIAC ren ji nag ñu amal ko ci contexte bi nga xamante ne terrorisme mi ngi lëmbee ci yenn réew yi ñenn ñi di ci tilimal sax deru l'islam ñu ne loolu dafa doy. lépp loo xam ni day tilimal islam dañ koy xeex lépp loo xam ni day présenter islam ni du religion bu baax dañ koy xeex lépp luy caricaturer suñu religion waaye suñu prophète dañ koy xeex donc terme yooyu yëpp vraiment ñun d'accorduñ ci te mission COMIAC mooy ñu ànd ñun pour faire face à toutes ces actions-là ni doy na li tax ñu jiital presse bi ak jeunesse bi xam na ni ñooñu c'est des franges de la population yu am importance pour jàppale ñu suñu liggéey boobu nay def. xeex bi ñu nar ci ànd ak njàppandalu média yi waaye itam ndaw yi nga xamante ne ñoom la ñuy faral di manipuler secrétaire général bu OCI Yann Ben Amin ne nag dañoo war a dakkal wax ji di jëfe ba ñëpp di ci teg seen bët ndax duñu nangooti kenn di tilimal deru l'islam ci loolu ñuy woo taskatu xibaar yi ñu ànd ak responsabilité bi ñuy jox xibaar bu soxal islam yenn woy fippu nee na yi ci mel ni Boko Haram kenn mënu leen a boole ci l'islam. président Macky Sall dëggal li ni mel di wax ne ñuy moytandiku bu baax a baax waaye itam fexe ba ndaw ñi am xëy bu ko defee manipuler leen du yomb. Le rôle de la jeunesse et des médias pour la paix et la stabilité dans le monde musulman. Œuvrer pour la paix et la stabilité du monde musulman, c'est d'abord éduquer et former nos jeunes pour les soustraire à la marginalisation sociale, à la manipulation des consciences et à l'endoctrinement qui font le lit de tous les extrémismes. ci ndaje mi ñu amal ci ay ñaan jagleel ko roi Abdallah bu Arabie Saoudite mi génn àdduna lu yàggul dara waaye itam fàttaliku Palestine ak ni Israël di leen def ñu ne ñu ngi wéy di ko ñaawlu. xeex bi ñuy xeex bépp jëfin boo xamante ni gis nañ ni warmaaluñ ci doomu aadama Sénégal ci wàllu woowu def na ay jéego waaye ba ñu signé ak léegi lu jëm ci déclaration boobee kon di ñaawlu traitub noir yi ak lii di kon njaam gi juróomi at ak léegi gis nañ ni ndem jéego am na Sénégal it mënoon naa gën a romb fii mu toll ñu xamle ko démb ci ndaje mi nga xamante ni doon nañ ko amal ngir nag màggal wàllu résistance ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def xeeti jëf yooyu fàttaliku it taxawaayu nit ni ñu ko war a wormaale ca ndaje ma Mame Birame Diouf ma nga foon ànd ak Thierno Laurent Mendy ci caméra. lii di xeex njaam doon na lu yàgg te metti traité internationaux ak convention yi taxawal ngir jëlee ko ci béppum réew doon lu am solo ki fi doon njëriñ di Abdoulaye Elimane Kane jàpp ni Sénégal am na jéego yu am solo yu mu ci def gannaaw ba ñu voté loi bi jëm xeex njaam googee ci atum 2010. te loi boobu bi nga xam ni Sénégal def na ko dafa bëgg ñuy fàttaliku loolu bu boobaa dinañ ko bind ci téere yi nga xam ni xale yi dinañ ko jàng ci école yi. muy école primaire muy école secondaire wala université. xeex bi nag doon lu ñu war a dooleel ci béppum réew ndax am na ci yenn ci ay dëkkuwaay ak i réew yu nemmeeku ne ba tey am na ñuy jëfee lu ni mel.
am na ay xeetu njaam bu mu njaam yoo xam ni mu ngi ba tey ci réew yi di noot ay xale di leen liggéeyloo wala di leen def loo xam ne wala di ko def. li tax ba lu muy jur ñaareel doon ay jafe-jafe mun a gàllankoor am réew. askan wi dafay jaaxle bu fekkee ñàkk na liggéey wala xiif bëri na fa wala ay jafe-jafe mais ñi jiitu réew mi nee nañu njuumte la te nee nañ ñi ñëwoon nañu des seen réew Afrique du Sud seen réew la. xam nga terrorisme souvent xale yi la souvent yi nga xam ne dañ nekk ci ay difficultés nekk ci par période de rupture identitaire dañ koy waxee ñun fii Sénégal muy Afrique sax d'une manière générale duñu fàttaliku souvent histoire u esclavage histoire u traite des noirs. yenn ci ay jëfin yu mën a sabab jàppee njaam am nit doon luy dugg si ñaareel ci biir réew yi professeur Bouba Diop am yum ciy lim. am na film yi ñuy jox léegi yu nga xam ne day nëxal xel yi. film yi nga xam ne day wane ni Afrique dara baaxu fi yooyu film yooyu nag dañuy war a góorgóorlu ñun suñu bopp ñu amal suñu film bopp. ngir nag xam sa bopp bañ a fàtte xeex yu am solo yenn ci ay kilifa jotoon amal lu ci mel ni Cheikh Anta Diop ak Kwame Nkrumah am lu am solo lu ñu war di bàyyi xel muy xeex lépp lu jëm ci njaam. Mame Birame Diouf ministère bi ñu dénk wàllug cadre de vie ñoom nag am na ay visite yoo xamante ni ñu ngi koy amal fan yi ci béréb yoo xamante ni dañ fay def ay liggéey soppi ko diggante pavé ak gazon la waral ci visite am boobu dem na fu demee ni kon rond-point Patte d'Oie cité de l'émergence waaye it yeneen i zone yoo xamante ni ministère ba ma nga cay liggéey ñu ànd ceeg nitelik Pape Cheikh Diack Modou Diop. taxawal ay bërëb yu nit ñi mën di feexloo ak di bégal seen xol benn ci mission yi ñu sas ministère du cadre de vie du renouveau urbain ak de l'habitat loolu waral rond-point Patte d'Oie ak place Van Vollenhoven jàkkaarloo ak palais de la république bi soppi melokaan. dëkk mënul nekk loo xam ne rek kenn du bàyyi espace bu nit ñi noyyee étudiant bu ñëw tey Patte d'Oie da nga mën ak sa wifi nga connecté wu liggéey buvette am na fa terrain de football dina fa am grille dina fa am incha allah. amul dara lu fay manqué parce que dañ ko bëgg a def un point boo xam ne kuy dugg ci Sénégal wala Dakar la capitale nga xam ne ci capitale ngay dugg dina am ci digg bi fi ngeen gis foofu na am ay lance-flamme yoo xam ne italiens ñoo ñu koy may 25 mètres nga gis vraiment ay lumière loolu c'est fondamental. loolu nag lañ bëgg a def Sénégal yëpp du yem Dakar. dinañ jël ay ndaw ngir ñu toppatoo bërëb yi loolu nar a bokk ci luy xeex ñàkkum xëy suñu sukkandikoowee ci ministre bi. toppatoo bi dama jël ay écovigile yi gis ngeen leen ñoom ñoo sol affaire bu verte bii déjà jël nañ ci 73 xaw ma 76. juste pour surveiller jardin yi. dinañ jël Sénégal yëpp jeunes yi suñ demee Kaolack c'est la main d'œuvre de Kaolack ñooy liggéey. financement privé bi nag moo ëpp ci alal bi ñu génnee ngir taxawal projet yi. investissement dafa am solo ci réew il faut que mu gën a nekk quelque chose de privé que public. parce que le public ne doit pas porter la croissance mais au contraire c'est le privé qui doit porter la croissance parce que dafa am effet d'éviction moom la ñu bëgg a corriger actuellement. ñu créé ko ci remaniement ministériel bu mujj bi ministère du cadre de vie du renouveau urbain ak de l'habitat yokk nañ sax budget am ren ji ngir mën ko yombalal liggéeyam maanaam fexe ba sénégalais yi am ay bërëb yu méngoog jamono. wax ci wàllug kaaraange gis nañ nag ne ci entreprise yu bari daal matewu fa loola nag tax li nga xamante ni mooy prévention des risques am solo lool ci biir service yi ñu bari nag ci këru liggéeyukaay yooyu du ñu dëppoo ak ñoom ñu jéem a dugg ci yenn kër yi foofee nag ba ñu fa fekkee liggéeykat yi ña ca ëppit bëgguñoo yëy yàbbi ci benn entreprise publique cote moom moo ñu nanga ubbil buntam ñu xoos ca biir Maymouna Ndiaye. ñu doxantu biir Ndakaaru yóbbaale fa benn laaj ndax kër liggéeykaay ñi ngi dëppoo ak li ñu duppee norme de sécurité ay waxtu kenn tontuwul ci suñu laaj. ci agence bi ñu fekk fa ab vigile moom lim ñu xamal mooy patron bi foog mu yëg ko ci mu jëntal ga mu ñëw daal ñuy jox ab kayit lim ñu xamal mooy foog ñu am rendez-vous. gannaaw privé bi ñu doxantu ba ci public bi kër liggéeykaay bi ñu teersee extincteur caméra de surveillance ba ci rampe yi nga xam ni ñi nga xam ni seen cër dafa wàññeeku fa la ñu war a jaar loolu lépp ñu ngi dëppoo ak moom. ñun li njëkk a def moom mooy sécuriser bâtiment bi parce que dañuy recevoir ay nit comme ça ñi fiy dugg mun a nekk ci sécurité li ñu njëkk a def moom mooy ñu defar rampe. pour ñi nga xam ne suñu mbokk ñi nga xam ne vraiment mënuñoo taxaw comme ni ñuy wax les handicapés à mobilité réduite pour ñu mën a dugg ci bâtiment bi loolu la njëkk a defar. deuxièmement aussi pour la sécurité anti-incendie aussi qui est extrêmement important aussi
kër gi fépp def nañ fa ay extincteur comme ça su ñaanuñu ko de su amee lakk pour ñu mun ko fay lu gën a gaaw. kaaraange nag dañuy faral di wax ni munta ñàkk ci bérébu liggéeykaay yi fi mu toll ni kër liggéeykaay yu bari ñi ngi fexe nu ñu wutee li ñu tuddee système d'alerte fumée maanaam ay jumtuwaay yoo xam ni lakk du gaaw a am ndax dañ koy teel a yëg. wàllu tàggat yaram ak match bi doxoon diggante kon jàmbaar ak ñaari tali ñu xëccoo ko kon xëccoo bu am solo waaye ndam demul ndam dikkul kenn dugalul kon benn bal ci boobee jongante terewul nag joueurs yi ñi ngi rafetlu match bi ni mu déroulé woo Pafara ñi nga gay sata jaña nga fa woon. jàmbaar daal di témboo ak ñaari tali kenn dugalul sa morom dara. waaye ñi nga xam ne ñoo nekk académiciens yi mënoon nañ sax gañe ñetti poñ yi ak occasion yu bëri yi nga xam ne am nañ ko te dugaluñ ko ba ñu tàmbalee rek ñii di ndaw Boubacar Gadiaga yi ci la ñu téye bal bi di ko jokkalante waaye ci seen kanam équipe bu ñaari tali bu am organisation bu baax ci seen défense bi match bu métti woon ci ñaari équipe yi. waaw métti woon na trop waaw parce que jàmbaar kuy jouer moom dafa compliqué parce que booy jouer jàmbaar da ngay daw da ngay dépenser énergie bu bëri voilà bon nii la mënoon demee et puis premier bi ak deuxième la woon. d'autant plus que moom bu gagné woon day jël pay donc mënul woon nekk match bu yomb. waaye trop sax quand même parce que match haut de tableau bi la day metti parce que kenn du may sa morom dara du coup match metti lay doon quoi. bu dee sax jël lii di championnat bi mu ngi ci seen xel waaye joueurs yi dañoo bëgg a jël match par match. ñun dañuy jouer match par match après championnat bi jeexee ñu xool nu muy mujjee man dañuy jouer match par match di jéem a gagné match bu ñëw ñu jëm ko gagné. objectif bi sunu équipe bu xale la ñu yor parce que équipe bi jëloon championnat bi kenn desatu fi du coup amatuñu même équipe bi donc équipe bu xale la ñu yor on essaie de gérer mais lu ñu may ñu jël et on avance match par match on va essayer xool lu muy joxe jusqu'au bout. ak match nul bi ñaari tali mu ngi dox ndànk ci jël li nga xam ne moo nekk titre championnat bi ñaari tali ba léegi moom mooy des ci bopp classement bi juróom-ñeenti bëccëg rek moo ci des ñu jeexal ko. Fara gannaaw joueurs yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy entraîneurs yi it réagir nañu gannaaw match boobu muy Boubacar Gadiaga moom la mu gis moo di daal dina gën a tàggat joueur am yi ba occasion yooyu ñu am bu beneen yoonee ñu fëkk te caax yi waxtu woowu Lamine Dieng moom gis na ni wàllu défense taxaw nañu ca bu baax loola jur kon bi situation ñu teewlu seen i kàddu. dañu manqué réalisme ci but bi parce que voilà bon on a encore pas assez de force pour finir parce qu'on fait beaucoup d'efforts effort ñu def moo bari ba tax na bu ñu nekkee ci kanamu but bi on a dañuy ñàkk doole mais bon ci foofu bi la bokk te dañ koy nangu xam ne rek dañuy liggéeyaat bu baax a baax pour que ñu mën a nekk fi ñu nekk wala gën a yëg ci kaw incha allah. soo niwlee itam donc c'est-à-dire que la défense itam tenir na daal au point de vue défensif xaw nañ taxaw daal. marqué benn point moo gën nga bañ marqué moo taxoon tey ñu door nu am nu ñuy doore woon mais biñ gisee mu xaw dëgër ñu soppiwaat indiwaat leen yu ñu amoon lu demee nii mais bañ ca jógee bañ defaraate sàppa yi quoi bañ ko defaraate ba mu jekk ñëpp ñëw ay score 4 ngeen gis 3. dossier bi ñu jagleel ko kon li nga xamante ni moom moo di coow li dox diggante Dubai Port World ak groupe Futurs Médias directeur général adjoint bi xamle daal ni jumtukaay boobee kon machine boobee ñu leen yàqal indi na leen préjudice bu mag a mag ndax dafa am yeneen i liggéey yoo xamante ni kër gi bëggoon na ko sumb am ñoo xamante ni kon bëggoon na leen a jëlit ci boobee projet wala sax ñenn ñu ci jotoon a jël ba tax na lii lépp da koy indil gàllankoor waxtu woowu ci coow li Dubai Port moom waxagu ci Salimata Seck. jafe bi boole Dubai Port World ak groupe Futurs Médias presse bi ku ci nekk di ci indi sa version wante fii directeur général adjoint bi moom di ñu nettali yëf yi naka la demee dëgg-dëgg. bokk naa ca ñoo liggéey pour outil financement bi outil matériel bi ba indi ko fii Sénégal waaye jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam. tey ku ñu xam ne que ñun nekkuñu ci tilimal deru qui que ce soit bu demul nu mu waree demee fii dëkku yoon la dañuy dem ci li ñu yoon may. fii ci Dubai Port World nag buntu ba daanaka doo fa sax jege mënoo fa am benn xibaar lu jëm ci dossier bi.
directeur port da ngeen dem direction service accès ñu autorisé leen après vous passez par le commandant de brigade. kon instant yi mënuñu dem Dubai Port. mu nekk nag préjudice boo xamante ni rëy na loolu buñ ko xaymaa ci boor bi nga xamante ni moo naroon indi xëyu ndaw ñi. 500 emplois lañ ci naroon a créer direct ak indirect waaye imaginel tey koo xamante ne waroon nga commencer sa activité depuis 9 mois nga jël yëpp teg ci suuf teg en suspens comme ni ngeen ko xamee banque du xaar parce que ku ñu jox fukki milliards ak ñaar ne la nga fay ko ci juróomi at defe naa boo defee calcul bi di nga xam ne diis na. wàllum assurance bi moom je pense que am na yenn yoo xamante ne moom xel moo koy mottali parce que ku def investissement bu toll noonu. di nga assurer sa matériel. bu ñu sukkandikoo ci kii di yëngu ci wàllum koom xamle nañu ni entreprise bi bés bu taxawee dina ñoŋal bu baax développement wu dëkk bi. ay junni liggéeykat mën nañu nekk ci ginnaaw mu mel ni ci côté assurance beeg côté administration ya la cee dal la cee xew ak yooyu moom du suñu wàll wante li nga xam ne ñun mën nañ ko ci wax mooy ci ECOM may jàpp ne entreprise moom li nga mooy li nga xam ne tey jii nii ci suñu jamono yu bees yi. jamono moderne bi mooy li nga xam ne moo yor économie. directeur général adjoint bi bu groupe Futur Média dañu xamal ni entreprise bi bu xarañ la te fuñ ko fekk waxtaan lay jiital ci lu ne. ndax man waxtaan bu rafet moo ma gënal procès bu ñaaw. Salimata Seck ñu koy gërëm di ko sant yegg si kon ci yéenekaay yi li ñu xëyatee jag Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf li yàq Dubai Port World ba muy wër di yàqalaate xam nañu ko bi leen observateur yëfi Youssou Ndour yi Dubai Port World di yàq mu di machine ñaari milliards ak genn wàll la ci am dëgg ndekete gaay yi waxuñu ko ay gaay yu newoon ca Dubai Port World doon fa liggéeyee ca ñu dàqee leen fa ñoo ne wàll observateur 2012 gi kër ga dàqee lu toll ci juróom-ñetti fukki liggéeykat ak juróom-ñaar booba ba léegi kër ga di Dubai Port World gasax la def ku xam la fa nekk doo fa jaarale say colis mbay say marchandise Mamadou Thiaw newoon délégué personnel ca Dubai Port World ne ñu ci l'observateur menee bar bu baax moo amatul ca Dubai Port World seenub liggéey léppi taf yëngal a jamono ji machine ya amoon ca Dubai Port World fanweeri nit ñoo ca mënoon a liggéey ñoo xamoon machine bu nekk ak la muy liggéey ak machine bu ci nekk ak na ngay doxalee ak moom ba ñu fa dàqee juróom-ñetti fukki liggéeykat yi ak juróom-ñaar ci atum 2012 ca la ñu dàqaale ñooñee ña ca des xamuñu machine bu ci nekk lan lay liggéey ak fan nga ko war a jëfandikoo bu ab colis yegsee la nga war a njëkk a xool ba xam ko moo di colis bi ndax open top la nekk wala flag la nekk wala conteneur daraay nga xool ban xeetu machine a ko yëkkati ndax machine 25 tonnes la wala ndax machine fanweeri tonne waa ji ne waa groupe Futur Média xaw ma seen colis bi ñaata tonne la woon waaye li jar a laaj moo di ndax machine ba ñu ko doon yëkkatee machine boobee la woon ndax machine bi attanoon na ko beneen bi moo di ndax chauffeur ba doon dawal engin ba miin na engin ba waa ji ne 2008 ba 2012 maa nga ci Dubai Port World waaye bu ñu tontoo ci laaj yi dinañu xam lu yàq machine bu Youssou Ndour bi Kuli Sarr ne woon moom it délégué personnel ca Dubai Port World ne ñu ci l'observateur loolee rek ngeen gis bu nguur gi waxul ci liy xew ca Dubai Port World musiba mbaa ba kumba dana fa xew Sud Quotidien ne ko nguur gi kay am na lu mu wax lu ko doy sëkk mbubak tubay mu di mbirum aéroport bu Diass bi aéroport bu Diass boobee ñu dénk groupe Ben Laden ma koy doxal ma ngay yeexal yëf yi ne dañ ne woon ci weeru sulet ca la ñuy daloo aéroport bi waaye démb ki jiite aéroport ba di Abdoulaye Badji weeru décembre la wax Le Quotidien ne ko doom day loolu tuuti na li jara wax kay moo di autoroute Ila Touba gi ne keroog ba ñu demee ca Touba teg fa doju njëkk wa mu di pose première pierre ba beneen pierre toppaatu ca ñetti weer boobaak léegi gars yi mottaleetuñ ko sax waxtaan autoroute Ila Touba gi yéenekaay bi nañu fatt na dafa buuse ne dañ ne woon ci ñeen fukki weer ak juróom ca la ñu koy tabax ñetti weer jàll na ñeen fukki weer ak ñaar moo ca des ma des ci njiitu réew mi ngi ci réew mi quotidien waa banque mondiale gi ko sëkkatal wañ ab loxom ba mu yokku njëgu ndox mi ci réew mi yéenekaay bi nañu mbir la moo xam ne bi ñu ko bëggee woon ci Abdoulaye Wade dana leen woon du ca dal Macky Sall moom dikk def ca moor yombale nangul leen la leen Abdoulaye Wade bañaloon moom bañkat bi di Abdoulaye Wade ci direct info moo amee xët mu njëkku journal bi Abdoulaye Wade ak li ko dal jamono ji di aw ñoñam yi ko woon ginnaaw ak cercle des religieux yi nga xam ne déggatu leen xamatul ci leen nekk yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade la mu ca gis ba di ko yëg ci yaramam moo di jamono ji dañu ko war enquête nañu muy moom Abdoulaye Wade di doom ja Karim Wade ak i sëtam yu jigéen daje nañu démb ca Rëbës doomi Karim Wade yu jigéen yooyee ñu dénkaane ca France gannaaw ba ñu tëjee seen baay yéenekaay bi nañu ñu ngi Sénégal jamono ji nekk ak seen maam Abdoulaye Wade bëgg di gisi seen baay ñu gisi li ci xët mu njëkku la témoigné mbëkk mi di wàllu immigration clandestine gaal gi jóge woon Libye doon dem Italie te mujj ci géej gi docteur Sori Kaba directeur sénégalais extérieur nañu ci xët mu njëkku journal bi li ci faatu ci doomi Sénégal
njoxtu nañu mu ëpp ñaari téeméer populaire nañu cay ba gaal ga suuxe ak léegi def na juróom-ñeenti fan kilifay réew mi ñoo ngi koy soog a tal di soog a yeewu ba cay wax la sine kay nañu ca Koccaar yi am na ca seen nas ndaw soo xam ne ba ñu ñëwee yëgal ko xibaar bi ne ko sa ñaari doom yi tukki woon des nañu ci géej gi moom ndaw si fekkewu ko dafa jawali ca teen ba soobu ca grand place dañu wax ji du mbëkk mi wax ji tëdd gi la yër leen xët mu njëkk journal bi li ngeen di gis yéen kaay bi nañu du ca Méditerranée du ca Libye fii ci Ziguinchor la ay xale yoo xam ne dañ leen a yóbbu ngir ñu dem jàngi alxuraan yóbbu leen ca daara seeni sëriñ lam leen di def moo di dugal leen ci mbalit bi ñuy wuti feeraay man naar yaa ngi xale yaa ngi tëdd ci kaw sën bi ci mbalit mi yéen kaay bi nañu la leen cey tëral moo di dañuy bañ a fanaan ci mbedd mi ñu leen di romb di leen gis baa ñu leen di xàmmee moo tax ñuy dem ca mbalit ma bu ñu wëree feeraay ba mu guddi ñu wut lu ñu lal tëdd ci kaw mbalit mi journal bi nañu lii du bitim réew ci réew mi la waa réew mi teg nañu loxo ci réew mi wutali présidentielle yi 2017 yi mu di gaay yi Idrissa Seck yi bi leen grand place gannaaw Kaffrine gannaaw Nioro gannaaw Tamba Déthié Fall mi vice président bu réew mi ngi ànd ak gaayam di dajaleeka waabaleeka ngar dajjo ay militant journal bi nañu am nañu benn meeting de ralliement bu ñu doon def boo xam ne bari nañ militant yu fàqe ca Pape Diop mu di bokk gis-gis militant yu fàqe ca Parti démocratique Sénégal ak militant yu fàqe ca APR dem ci parti réew mi populaire nañu noonee la demee ñu newoon ca bokk gis-gis ñu newoon ca Parti démocratique Sénégal ak ñu newoon ca APR dem nañu léegi ci parti réew mi meeting de ralliement lañ doon def bërki démb ca commune bu Gueule Tapée Fass Colobane Pikine ak Ndangaan seen mbër maa ngi ci sunu lambo mu di Modou Ndaw Tyson Gris Bordeaux la fay dànkaafu Gris Bordeaux la fay cokkaas Modou Ndaw Tyson ne ñu na ma defoon magam Tafa Gueye daan ko ba noppi may ko oto noonu lay def Gris Bordeaux danaa ko defal affaire. gërëm ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye gërëm leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg bi rédaction bi incha allah 19h30 dana dellu si ci yeneen i xibaar programme bi fii ci TFM fii ak boobu ni muy tëddee permanence dina ko faram fàccee Kebs Thiam taxaw na Kebs ma lay nuyu. di la fay rek di kontaan ci yow. Ngoné gis naa la bàyyi ma kontaan ci yow. non kontaan naa ci yow gis naa petite tête bi. gis couleur bi gis nañ la. ba pare dama bëgg nag journée mondiale de la danse xam nga ni suba la. waaw dama bëgg nga ñëw teewee ko. ma ñëw teewee ko waaw invité permanence bi loolu la. waaw ba tey comme ci teewee rek la moom du ñu boole parce que damay bañ a toj dëkk bi. bokk sama secteur. gërëm la sant la Kebs Thiam kon permanence moo koy ñëw léegi faram fàccee incha allah programme bi ci télévision Futurs Médias ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm ni si tuut kon permanence.